di ziar kilifa yu baax yi fi nekk jiital ci nuyoo bi oustaz ak mboolem kilifa yi nekk ci ginnaawam yëpp. noonu la ñuy ziare tamit mbokk taalibe yi di waajur yi nga xam ne ñoo fi teewal tuutànk yi di leen jaajëfal bu baax seen teewaay di rafetlu tamit bu baax maanaam lii dafa baax ndax bu ñuy xool maanaam ay ndaw di jàng ci daara nga yëkkati lu toll ne sa tuutànk teg ko ci loxoy kilifa pour mu am lu mu àggee sa doom ci diggante sa borom yoon yelloo na bis buy def conférence mel nii ngeen teewee fii daanaka day bokk ci li nga xam ne moom la tubaab di wax motivation ci doom yi ci tuutànk yi kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di rafet lu baax tamit ci mboolem daara ji nga xam ne ñoo fi nekk mi Mafaatihul Bichri ci organisation bi nga xam ne amal nañ ko ci liggéey bi di leen rafetlu bu baax a baax a baax seen liggéey yéen ñëpp incha allah xam naa kon jëmm ji nga xam ne moom lañ bëgg a indi tey mu ñëw fi dafa nekk jëmm joo xam ne maanaam dafa am lu muy représenté ci daara ji nekk na kilifa goo xam ne nii maanaam bëgg na daara ji bëgg goo xam ne nii mënuñ ko naatable ci dara teg na daara ji foo xam ne nii maanaam suñu sañoon mbokk taalibe yi fi nekk yëpp rawatina waajur yi ñu xool ci moom comme référence donte ne amu fi tout tànk ci daara ji de waaye jox na daara ji gëdd goo xam ne nii maanaam fonk nañ ko fonk goo xam ne nii maanaam nawloo nañ ko lool ndax taxawaayam ak passeefam ak bëgg daara ji rawatina alxuraanul karim bi ñuy def ndax yàggul dara ci ay gannaaw amoon na fi benn xew-xew bu mu amoon waaye dafa sàkku ndongo yi ci daara ji ñëw ubbil ko programme am boobu yàggul dara tamit ñu ngi nekk ci projet bi nga xam ne mooy projet Kër Sëñ Tuubaa bi ngeen di gis nii daanaka dox na ci ay jéego yu am solo tey mën naa ne bu ñu demee ba am yaakaar ne war nañoo mën a am barab boobu noonu gannaaw yàlla ak sëñ bi moom mii la jëmm ji xam naa kon daanaka bis bi daf ñoo xaw a tënk waaye dañoo bëggoon tey maanaam ndax xamul naka lañ ko mën a jaajëfalee waaye ci li nga xam ne ci gàttal bëgg nañ ko won na ko maanaam benn xeetu diplôme boo xam ne naan reconnaissance la ci nit ki maanaam ràññeele nit ki jëmmam ci barab bi nga xam ne ak ci lépp lu muy yëngu moo tax tey daara ji maanaam man ko woon bëggoon koo jaajëfal daal di koy mu nekk benn prox ndoll bu dugg ci conférence bi rek ndax sooy xool fa lay gën a yeeyoo ndax dafa bëgg alxuraanu karim kon xam naa dañ koy woo rek suñu papa ji الضيف دارا كان أو زار يا محيا عن خديم قبلوا أو زار نداك في البر بعد البحر خادمكم واليوم قلت له واليوم قلت له بالله ما اختار أكرمته بقراءة وتكريمة فحاز عن جملة الأسواء أستار خليته عن سوى الرضوان قبلوا كما حليته بمنى الدارين مدورارا أنت النبي الرسول المصطفى علمه
غدارا إني لقارب إني لقارب يا خير الورى أبدا عليك سلم عليك سلم من رب العالمين. صلى وسلم صلى وسلم jërëjëf jërëjëf jërëjëf. maa ngi nuyu ñëpp ñu toog fii di jiital ci nuyoo bi imam bi toog parce que moom moo fi toogal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi bu ñëwoon këram lay reere ji ñun ñi ñëpp yonent bi du dem suñu kër mais këram lay reere ji kon nag imam ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay sarga di la teg sa wàccuwaay di nuyu mbooloo mi toog fi yëpp di nuyu Malick Bamba laa koy tudde muy Malick Diagne borom kenkayer bi parce que moom moo ma dugal ci daara ji te borom xam-xam yi ñoom sëñ Modou nee nañu suñu borom dafa fonk kóllëre Malick du ma jóg ci di ko gërëm bu baax parce que wan na ma ni bu yoroon caabi àjjana maa ngi ci biir bu yàgg parce que lu mel nii ku la ci boole ay nit ku la ci boole rek deselu la dara di gërëm di nuyu aussi Gassama Ablaye Gassama borom boulangerie bi di gërëm aussi di nuyu Lamine Gueye tànk yi mooy métti mais waroon na koo fekke que nee na ma sëy man am naa fi lu mat ñaar fukki at mais mënu ma woon a jege xale yi aw ma woon bunt yow yaa ma dugal ci xale yi def nuy délégation ñaar fukki nit ak juróom dem këram siyaare ji ko keroog daa jooy ba sonn tànk yey métti mais kon day yéen dox yéen ginnaaw loolu may nuyu sëñ Dame Sall bu baax ah Dame nga ñaan ma sama kooru tey gi mu egg parce que ku baax nga saa bu ñëwee fekk lañ fi yàlla nañ lañ fi yàgg a fekk ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii moom kóllëre dong moo ko def ah xanaa di wax rek li ñu waxoon daaw yàlla nañ ko fekkaw déwén waxaat ko sant yàlla bu baax waxtu wi daaw ñu ni ñëpp tàllaloon nañu yàlla sunu loxo ni ko yàlla nañu fekkee waxtu wi déwén yàlla may ni ko kon nañu dolli ñaanaat ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may ñu fekkee waxtu wi déwén daara ji gën a jëm kanam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nañu ko yàlla defal ah mel na ni rek daaw le 25 décembre lañ ko defoon muy Noël tey jii le 24 décembre la suba la Noël ku dégg Noël waxoon naa ko daaw muy feetu sunu mbokk chrétiens yi muy feetu Jésus Christ ñoom boo demee seen doom yëpp ñu ngi leen di xottil di préparer ëllëg sunu doom yi sunu tuut tànk yi ku nekk am nga ci xarit yaa ngi daw ni yaay ah Marie Madeleine de xottil nañ ko yëre Jean Pierre de xottil nañ ko yëre ñun julli di xanaa nag ñun kañ la suñu feet tabaski ak côté daa sori waaye fekk booba dal na ci nopp Baye Modou Samb keroog fii laa ñëw di ko seet si mu ni ma damay dem ci tailleur ba loo fi wuti mu ni ma sama ndongo yi laa bëgg ñeewal ñoom tamit ñu bañ a ñee kenn ñu bañ a xool kenn te ku xool xale yi tey seen toilette bii xam ni Baye Modou tànnal na leen Baye Modou yàlla na leen yàgg tànnal kontaan nañu torop te pourtant nag ñooñu nag di feetu suba ñoom nee nañu Jésus Christ doomu yàlla la ñoom loolu la ñu gëm Jésus Christ ñu doomu yàlla la fekk boobu Baye Modou ngi taxaw andi xul wallaahu ahadu allahu samad lam yedit nee na yàlla jurul kenn walam yulat kenn juru ko Baye Modou def na ko ci bopp xale yii am na ñaari xale yu toog fii léegi tari xul wallaahu kon nag ñoom gëm nañu ni Jésus Christ yàlla juru ko te loolu xam-xam la boo xam ne nii Baye Modou commencé na ko ci xale yi daaw nee woon naa fii bu ñu lakkoon kaamil yëpp ndongo yi daañu ko bindaat parce que mi ngi seen dënn invité nañu ma fii ku tudd Talla mu mokkal alxuraan di ko tari
ñu ne ma kii mooy fukki xale ak benn boo xam ne ni wàcc nañ fi alxuraan te loolu lu jafe la Baye Modou def na ko ci xale yi ci diir bu gàtt kon Baye Modou yàlla yàlla defal la jàmm yàlla yàlla dolli sutura bu bari fay la li ngay def ci xale yi te ñun parents yi mu tëliñu yow nga taxaw ñu wuute ñu ko liggéey bu metti bi nga yore ñun dañuy yar sunu doom ci kër ga dañ koy yar ci kër ga yóbbu ko école français mu jàngi mu génn mbedd mi yàq yar sunu doom ci kër ga yóbbu ko école français mu jàngi mu génn mbedd mi yàq Baye Modou récupéré ko war koo defaraat Baye Modou liggéey bu metti nga yore defaraat bu man xanaa naan ko yàlla lii la bëgg yàlla lii la bañ yàlla lii la bëgg yàlla lii la bañ xale bi ànd ci loolu topp ci loolu Baye Modou jërëjëf liggéey bu metti la mais yàlla la ci dimbali yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla fay la ah xanaa du ma bàyyi rek te egguma ci daara ji ci daayira bi parce que nag daayira bi aussi mooy kenn daara ji moo ko yéen moo ko def lépp am na lu ñu fi waxoon fii daaw mais xale yu neex a liggéey lañu yéen parents d'élèves bi ngeen xam ni ci kanam nga Daouda Ndiaye xale yi fexe nañu ba am récépissé récépissé mooy lan mooy carte d'identité groupe bi am na léegi carte d'identité léegi gouvernement bi reconnaître na suñu daara ji fexe nañu ba am ko kon nag alhamdulilahi rabbil alamin xale yi fi mu nekk nii seen gis-gis yëpp mooy sëñ Touba am fi kër te ñi ngi ciy dox jéego yu bare demoon nañu ba wut ay carnet yi kenn rek laa ci mën a seetlu ma vérifié ko muy maire Fatou Mbaye joxoon nañu ko carnet barkeelu mi ngi ciy góorgóorlu ba nit ñaa ngi barkeelu ñi yore carnet barkeelu yëpp bu ñu xaddi na nit ñi jaayanteeg sëñ Touba ku jaayanteeg sëñ Touba ren ba déwén juróomi yoo amoon bu yokkul ñaar fukk tegaat ci mu ñaar fukk juróom seetaatal sa bopp kon nag carnet barkeelu yi ñu fi joxe woon góorgóorlu leen ngeen def ci ñu jaayanteeg sëñ Touba nañu wax waxtu wi déwén ñun ñëpp buñ ko manqué dañ ko am waxtu wi déwén kër sëñ Touba bu taxaw tamit na fekk ñu fondement ko yàlla mën na ko yomb na ko yàlla nañ ci yàlla jàppale ci barke alayhi salaatu wasalaam jàmbaar ngeen torop te loolu lu xale yi bëgg la Maam Mor Mbaye ñëw na fii te bàyyiwuñu barki démb woo naa ko nee na ma Daouda nga xam ni Maam Mor nee na ma dama demoon Côte d'Ivoire ci Grand Bassin ànd ak sëñ bi bu sëñ bi ñëwee na ngeen def délégation ñu dem seeti ko nañu ñaan tala daal yàlla loxo rek du ma pare te ñaanalu ñu sunu way tawat yi ñii dem laa ñii sooxaale tawat ñi tëdd ci kër ga ñi tëdd hôpital yàlla yàlla saafa leen place bii place su ñaan la suñu way dawle yi yàlla yàlla yeesal yërmandeem ak njégalam ci ñoom ñëw tuuti rek ci daara ji ku nekk sa doom ngi ñëw di tari nga jël 2000 francs fekk ko fii mu toog nga jox ko mu téye àndaat ak yow demaat ba kër ga génnee 2000 joxaat la ana ndimbal la Baye Daam wax na ko léegi xool ngeen bâche bi ku ko xool fanweeri junni may la ko yéen jigéen ñi xam ngeen yéen ñi def xew xam ngeen ni bâche bi fanweeri junni may la ko rajo bi 30 000 lañ koy luyee chaise yi bu nekk ñaar fukk la ko sëñ Modou di luyee sëñ Modou amuñu luñ ko fay ci daara ji addiya dong lañ koy jox yéen ñi ñëpp ku ci sa doom nekkoon école privée di nga fay 30 wala 20 000 francs par weer sëñ Modou mi addiya dong lañ koy jox mais tey la feetam tey jii la feetam amul jox sa doom jox leen sëñ Modou ngeen di jox ci taabal yi ngeen di teg ba mu baree bari ni ko sëñ Modou kontaan nañu loolu moo koy bégal te loolu la yàlla ngeen lebal nag ku mën a fay muy yàlla may daaneel rek ci vraiment tey moom bett ngeen ma bett boo xam ne yàlla na yàlla betti leen comme noonu yàlla na yàlla séddal seen xol fii ak àllaaxira ak képp ku nekk fii ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf